5, 4, 3, 2, 1, 0. Abdou Karim Gueye xurum xaar. waaw. yaa ngi déjà au courant. bi ñuy jógee Touba ñoom. pour dem wuti caution amuñu caution. waaw ci oto bi ñuy ñibbisi dafa taxaw ne carrément Abdou Karim Diaz laay jàppale. il faut ñu dimbali Sénégalais yi léegi nag man li ma wax si régime bi fi nekk nii dama la wax chaque fois dama koy expliquer man en réalité jàngat bi ma am ci ñoom mooy dañoo tële. Bravo. Félicitations à Abdou Karim Gueye Khourou. Sorry, Amin. Pour Maki? Non. Khourou. Khouroum Kach. Ah, Khach. Khourou Khach. Astaghfirullah. Ah, Lamine tarxisatina. Ngeen jégal ma. Khouroum xawma lan waaye pa xaq laa bëgg a wax. Nit kuy woote jullit noppi 6. am taxawaayu Iblis. waaw am na. Dia te ngaa jël chaise ñëw toog bokk. Avec plaisir. kii moo di AKG ngeen ni ko Karim Xurum lu kenn xamul waa APR kontaan nañ ci moom ngeen ni ma Jadine nga ni kuy APR ma ni xanaa waa ànd puub réew mi astafirullah ngeen jéggal ma mais un petit message quand même pour waa ànd puub réew mi ngeen jéggalati ma ni leen bu ay nii mandarine la maanaam chinois mooy bëgguñu leen Astu Kebe wax ko ci italiano non vi vogliamo Kancoli def mbirum Kancoli dëgg làkk bu nekk non te queremos di espagnol eme racastatoisam ci suomi finlandais ukrainiano bi moom wax dëgg yàlla mun ma ko lire ak russe bi tamit sax nag mais n'empêche nee na Jadine ci la bokk def leen ni moom abonné leen sama yaram dafa tàng tey 200 000 abonnés laay laaj mën ngeen ko ou pas mérité nañ ko wala déet en tout cas wir liben sie nit jëm naa ci lu mu mën allemand la lii la Lamine Camara wax man la fi Allah soose la merci waaye Mouhamadou Lamine Sagna soninke ne onti hamula jaa jëf Mohamed Dozi créole sax dégg naa ko fi Sylvie mu ne noke gusta di bo pour muy clair na ci wolof lii lépp mooy APR bëgguñu leen ni ko Cheikh Tidiane Sall waxee aimé leen vidéo bi te ngeen wax ma ci làkk bi ngeen dégg naka la ñuy waxee APR bëgguñu leen mu ne carrément lan la wax di sax dafa ni boo xamul rek noppil xurum kàcc yow kat tey APR ñoo lay tàccu et ça veut tout dire n'est-ce pas Dia of course ça veut tout dire kii du nitu dëgg mais s'il te plaît Dia balaa ngay mer fàttali sa gars yi nu ñuy def bu ñu bëggee jàng anglais ci lu gaaw wax nga dëgg mais bon ils savent fluency in English Mr Aladji Gueye la ñuy woo ci 77 100 00 11 mën nañ ko jot tamit ci WhatsApp Jadine moo ñu boole rek ngeen koy wax bi mu commencé bi mu nekkee fële. waa ji kañ lay noppi yow mënoo bawoo xamoo noppi woo koor gaa ngi ñëw dafa na ma kaso lii rek mooy problème bi waxul te yàlla tax pour te dire que en réalité c'est les politiques qui se jouent de nous du ñu foowee te il faut Sénégalais yi conscience yi loolu penda xurum xaj daa foog ni astafurlah moo gën a jullite ñëpp moo gën a xam ñëpp moo gën a conscient ñëpp te loolu du dëgg nag pour qui il se prend nag that is my question ñun mënuñu fu mu toll ñu nekk ci benn tournure boo xamante ni à chaque fois c'est les politiques yi nekk ñoo nekk rek à chaque fois di doxal ni ñu ko sentir rek nu mu leen neexee loolu dafa doy. moom il pense avoir de l'avance mais sa montre est déréglée maanaam ci kàllaamay coach Abdou Karim Xurum Kàcc mooy waa jooju dégg ni montre day dox bu jënd benn teg ko ci suuf ne ko fekk ma Ndar exactement Dia tu as tout compris waa fàttali sa gars yi Touba technologie balaa ngay sori loo indi tey naa la bàyyi nga géral ma loolu tey jëlal MacBook Air M1 2020 bii bees tàq SSD 256 gigaoctets RAM 8 Go écran 13 pouces Retina avec empreinte digitale clavier rétro éclairé bii moom man sax bëgg naa ci wax dëgg yàlla waaye wax nga lépp di lu des li des kay nag bëri na Dia matériel informatique bureautique wala multimédia Touba technologie lañ ci wóolu woote leen gaaw ci numéro yii di ngeen jot Bamba ngeen ne ko Jadine moo ñu boole Jadine ban man wala yow arrête waaye yow sama bopp rek nga nekk maa la créé waaw mais tey sa gars yi ñu ngi may gisee waaw maa la bëgg wane ok cool alors on gère il faut ñu dimbali Sénégalais yi léegi nag man li ma wax si régime bi fi nekk nii dama la wax chaque fois dama koy expliquer man en réalité jàngat bi ma am ci ñoom mooy dañoo tële. alors mes chers Sénégalais ndax li ma leen doon wax gis ngeen ko waa ànd puub réew mi astafirullah waa APR laa bëgg wax ak ñu mel ni xuru xara ay mbóot ak ay unk lañ ñu jàppee nee na daf ñoo bëgg dimbali Dia loo ci xalaat man kay sama xalaat xam nga ko kii dañoo war a siikam astafirullah yow lii laa la jàngal saaga Dia bul fàtte ni man aw ma jëm ci sa xel rek laa nekk je dis tout haut ce que tu penses tout bas rek waaw mais man du ma saaga waaw pas ci sa làmmiñ waaye yenn saa yi nga xalaat du garaaw ok basta jeex na man waxoon naa la ko fii xam ne yaa ngi rappelé wu ma ne la ñii ngan di erreur lañ def Sénégalais bi ñu nangulee parti bi au pouvoir ay Ousmane Sonko ak Diomaye yi ñëwuñu génnuñu au conseil de la magistrature donc kii sénégalais yi la yàpp te lii nag sax nag moo ko ci neex day business ñi ko invité ñooñu njëkk a yàpp muy benn ñaar ñi ko fay pour muy toog ci plateau yi kenn demul ñu des te ngaa wax loo xam rectification Dia te ngaa yow xalaat loo xam li nekk sa bopp rek laay wax ok léegi man li ma xalaat lu la si wóor déglu bay naa Gueye di nga dégg sa bopp Abdou Karim Gueye xurum xaar. waaw.
est déjà au courant bi ñuy jógee Touba ñoom. pour dem wuti caution amuñu caution. ci oto bi ñuy ñibbisi dafa taxaw ne carrément Abdou Barthélémy Dias laay jàppale ñi fa nekkoon ils étaient au nombre de 8 xaw ma 7 ñëpp ne ko ñett ñun du ñuy ànd ak Barthélémy Dias. ah bon. waaw il était le seul à dire ça te bu mu koy wax nan la def ba xam ne Barthélémy Dias moo war a nekk tête de liste Yewwi Askan Wi fu mu jëlee information boobu léegi nit ki fi nga far da nga koy ñeme nga assumer ko. comment ça se fait que mu far alors que moom sax amoon na ay ambition. bi mu demee ba gis ne mënul dem. dafa dem jàppale Barthélémy Dias soutenir ko publiquement di ko wax ci plateau yi dégg nga ko di ko taggal ay maam te li muy wax ku man maa ko gën a xam Barthélémy Dias fuuf loolu moom xam naa ne teg ko fenn te fa fu mu jaar ak moom moo tax dañ koy jàppale. mais ak honneur bi ñu ko xamee ak nitu dëgg bi ñu. bi ñu ko xam en tant que activiste jël xaalisu. yàlla nañu yàlla jàppale Barthélémy Dias yàlla nañu yàlla jàppale ba bu ñu li ñuy yitewoo mu ñu koy baaxee parce que gis nga naa la wax dara de. ngor dëgg am na de waaye boo mënul satisfaire say besoins mën nga ñànki. retournement de situation bi kon da nga jàpp ni. man li ma la wax dafa leer lii daf ci bokk. li ma la wax dafa leer man sama leader mosuma jox 1 franc keneen ki muy jàppale te ñoo ngi ko assumé laaj ko ndax mosuma ko jox 1 franc. ah déet yéen a doon ànd nag moom wax nga ko ne dafa jot te bëgguñu mu nekk ay tuumay kese. bu plateau bu ñu toogee plateau maag moom ñu jàpp ba set jël kaamil toog ko sama diggante ak moom ma teg sama loxo waat billaahi wallaahi wal kitaabi Ousmane Sonko mosuma jox dara moom gëm naa ne ñëwul war ne ki muy jàppale ni mosoo koo jox dara. mais nag bay naa def na erreur jàmm ban erreur noonu nee na Abdou Karim Gueye mënul waat ni ki mu àndal joxu ko dara Barthélémy Dias daal léegi fu erreur bi nekk seetal rek genre Abdou Karim Gueye yi pour yow au fond yàlla ñor na leen ay alxuraan ak xeetu ngëneel yooyu pour yow dëgg la ci xolam jaa yooyu loo mën waxee lii da nga xam li nekk ci xolam jaa kii li nekk ci xolam soxla mu gis-gisu baatin pour mu leer da ko wane ci jëmmam ci ay kàddoom xanaa déggoo buy wax ni xol bi di baxee dafa iñaan quoi. lu tax ñu bëgg ñoom taxaw ci rapport bi bëgg ci sëgg concentré aussi mooy parce que ay cuune lañ. dégg nga sunu dirigeant yi da lay wax ni ay cuune lañ li mu bëgg nag leer na offense au chef de l'État par exemple lépp rek ngir tëddi kaso koor gaa ngi ñëw te bokkul ci ñuy joxe ndogu tàmm ko sax nag fa mel ni wax nga dëgg de man moom damay jot ondu xol te kii xol bi dafa tàng dégluwaat ko tuuti gisagoo dara. xam nga cuuneeg yaafus ak doonu bu yambar weesuwul nga ñëw taxaw ne man amu benn marge de manœuvre. président lay sosal nii. di ko manqué de respect moom ak premier ministre li muy wut nag xam nañ ko bu baax bu mu ko fi amee bu ko kenn dugal kaso jaa nag bàyyi li ngay def yaa ngi yàq di lu jàmbur non dafa war a assumer na def ni ay moroomam liggéey te bàyyi pàccal bi kàcc bi ak tooñ bi jullit du tooñ du déggoon nga fi mafia kàcc-kàcc kii mooy mafia kàcc-kàcc j'avoue loolu moom dëgg la xolam maa ngi koy yëg nii dafa soxor quoi ci biiram dafa iñaan quoi. ñoom bi ñuy ñëw xam nañ Sénégal ne mu yàqoo yaakaar naa ni jugewuñu xola ñoom jugewuñu planète Mars quoi ñëw fi. ils étaient des Sénégalais ils étaient des fonctionnaires sénégalais ils étaient dans l'administration ba pare nekk ay agent impôt et domaine xam lu xew ci dëkk bi dofuñu duñu ay dof xam nañ li xewoon ci dëkk bi quoi donc ñoom kon bu ñu ñëwee dem ba si biir ñu bëgg ñu gëmloo ko noo dëkk bi ni mu mel am na loo xam ne xamoon nañ ko si quoi. li ma metti mooy que ni moom dafa yaakaar ni moo nekk ci dëgg waaye xam na ni li muy wax jegewul sax dëgg waaye nag manipuler ñu jaral na ko lu nekk waaw moom gars yi duñ ko jox poste ndax mu noppi nag jox ko ay millions ak oto wala boog tëj ko kaso li mu bëgg non jaa day yomb torop loolu la bëgg te xam nañ ko ñun askanu Sénégal dañ koy bàyyi muy dof lu foog ni moo ñu gën a muus nañ ko bàyyi muy kër yi bu demee ba sonn rek tëri c'est-à-dire depuis bi ñu commencé ba léegi man gisuma lenn loo xamante ñii def nañ ko mu nekk lu xeeñ neex fii nag ku fi bëgg dégg-dëgg nga dégg ku bëggul dégg-dëgg yaa nekk di wax lu la neex rek wala nga gis lu la neex rek. donc leer na ñun gis nañ dëgg moom moo nekk ci lu ko neex li ngay wax mu ngi bëgg nekk dëgg nag mais est-ce que au fond Abdou Karim Gueye wér na li mënul nekk naa fekk rek waaye naafeqisme daa doy waar de ay intérêt lay topp rek li ko raw nag mooy lii daf fi jeex tàkk ci réew mi déglu ko fii tu verras bien que iñaan moo ko sonal ak bëgg alalu àddina. Guy Marius Sagna moom man dañaa léegi ñun on a des sérieux problèmes pour comment expliquer aux Sénégalais xam nga comment on a fait jusqu'à ba gaynde devenir moos xam nga na laa ko expliquer ni laa ko mën a expliquer quoi. Guy Marius Sagna laa gis Guy Marius Sagna maanaam mais àdduna moo mën a wëlbatiku mais xoolal Guy Marius Sagna taxaw di critiquer ay syndicalistes daf ma choqué ma gis ko mu def publication di attaquer les syndicalistes naan depuis très longtemps déggu leen syndicalistes yi les syndicalistes boo leen déggee parce que xaw ma lan mais yow Guy Marius Sagna nga xam yow ñaari muus bu ñu doon xeex sax nga génn ñuy licencier ay borom kër ñu am ay CDI ñu leen ñuy dàq nga ne patt noppi ñu jox la ay privilèges
jox la salaire 2 millions et quelques nga nekk assemblée nationale. secteur privé bi tamit Ousmane Sonko attaqué na leen de nee na leen fu mu ne la woon ni na. dégg ngeen yàq deru gor sosal moromu julitam tey di Mohamed Sagna déformé ay wax orienté nit ñi ci fi mu bëgg ñu gisee ci lii la Abdou Karim Gueye nekk en plus li ma doon wax sànq mu ngi nii nañ ko jox oto ak ay millions dina noppi moom loolu mooy bon xol bi moo tax muy attaqué te li ma leer mooy des na bien sûr que des na genre yi nii la ñuy mel ci naaféqisme ba xëy seen buumu xol dagg ñu dee parce que ay iñaan soxor ak yu ni mel ñàkk dëggu surtout dafay lekk xol ni safara di lekkee bant mais bon bref nañ ko yemale fii Dia mais doo présenté sa bopp balaa ñoo jeexal. ok maa ngi tudd Jadine Abdallah bu dee yaa ngi may dooree seetaan tey aboneel te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine Abdallah ci laa bokk bu dee nag sama teewaay ci vidéo bii neex na leen bind leen ci commentaire yi Sonko yàlla na fi yàgg te wér bu ko ñu bari defee te aimé vidéo bii ba mu mat 1000 j'aime dinaa ñëwaat ànd ak sama alter ego bii ngeen xam ni mooy Jadine ngir ñu gën a yaatal. Dia ma tëj wala waaw tëjal kay wala ñu tëjandoo rek à bon entendeur salaam